asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ne yéen a seetaan seen chaîne M2 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaarwaat di leen jox bu baax a baax seen wàccuwaay di leen dal seen chaîne di leen wax ne bu leen def fàtte di abonné en plus tamit ngeen di laal li nga xamante ni moo di like bi yenn saa yi da ngeen koy fàtte te loolu dafa am solo ndax naa leen di leen like li nga xamante ni moo di vidéo bi tey tombé ak samedi juróom-ñeent fan ci weeru août 2025 ñu dema ci fa nga xamante ni moo di ci jàkkaarloo Bouba Ndour yëkkati na ay kàddoom tegate ko ci wax yaa ma gën a xam loolu la ñuy dem après ñu dem xooli ko ngeen def ci seen jàngat lépp loo leen xam ne xalaat ngeen ko ci tamit ngeen bàyyi ko ci commentaire yi bu ko defee rek incha allah rabbi ñu mën a xam exactement moom lan la bëgg a wax parce que moom ay waxam dafa nekk wax joo xamante ni dëgg la dañ ko war di bàyyi xel mais parfois day wax loo xamante ni tamit kenn du comprendre exactement lan la bëgg a wax waaw moom ak Moustapha Diakhaté moom dañuy nekk fii rek di tréwal balaa di wax loo xamante ni maanaam dara wóoru leen ci mooy loolu kon su ko defee rek incha allah bu leen ko fàtte dina like li nga xamante ni moo di vidéo bi seen avis ngeen bàyyi ko ci suuf en même temps tamit abonné leen wala boog ngeen partager vidéo bi parce que loolu am solo kon su ko defee rek incha allah ñu àndandoo seetaan li nga xamante ni moo di vidéo bi caa ngeen jëf. administration dañu nekk ci dëkk yoo xam ne soo bëggee def politique bëgg a jël yenn décision radicale yi sax boo maytul du ànd parce que tu vas perdre des voix boo bëggee jël pour redresser vraiment pente bi dëggantaan il faut accepter d'être impopulaire munoo lekk ñaari parce que bu ñu nee administration bu ñu ci jëlee benn pàcc rek ñi nekk ci administration bi ay milliardaires lañ war a lu ñuy c'est-à-dire que ki nekk ci bopp bi nekk ci administration li muy dégager rek moom mooy wàcc ci suuf fii koo fi gis mu jiite agence wala direction soo ko xoolee rek ñu ci gën a bëri bokk reflété wul humilité simplicité ak service public. oto ba ngay njëkk a xool V8 lay doon buy jar 90 millions V8 boo xam ne saa yu génnee dem ñëw 30 000 lay dépenser par jour. ci 15. par jour ñaar lay nekk. ñaari chauffeurs yi garde corps ya koo ci invité rek jën koy gis koo ci daje da nga koy gis ça veut tout dire. ni li muy dégager après dafay wala ngaan parce que pour man dafa am yoo xam ne soo ko bëggee def dëggantaan il faut que yow nga accepter que ni service public nga nekk te dafa am nu muy demee. tu n'es pas là pour être riche mais tu n'es pas là aussi pour wane ni un peu d'arrogance quoi et te loolu dañ ko fi njort boobu ba tey régime bu fi ñëw rek du en tout cas du li ngay gis parce que pour man li ñu naan action speaks louder than words ay y a des actes que tu poses yoo xam ne dès le départ day régler problème bu bëri mooy que yow mi gàddu affaire bi nga dès le départ nga am taxawaay boo xam ne ñi nekk ci suuf day def la différence entre ki fi nekkoon ak yow c'est important oto yi bañ a benn exemplarité bi ba pare charité bien ordonnée voilà bi ñuy egg ci li ci des donc dafa am loo xam ne yow yaa ko war a njëkk a incarné mooy que dafa am régime bu bees bu fi ñëw mais ñu bëri ñu leen topp mooy que c'est-à-dire que li ñu leen jaay mooy que le don de soi c'est pas avant ngay jot nguur c'est pendant que ngay exercer le pouvoir parce que foofu ngay gisee privilège yi nga ne non moi j'ai envie de changer parce que boo xoolee budget sa réew bi mu yor nga xool budget Norvège wala beneen dëkk nga xool ñoom seeni dirigeants comment ils truc war na la inspirer mais on a des administrations yoo xam ne ñi nekk ci bopp yëpp ki nekk France ñun li ñuy dégager moom du ko dégager parce que ñoom lépp la ñuy xool parce que li muy refléter soo gisee auto ministre France français bi du romb ne ça c'est une V8 parce que dina xalaat carburant bi dina xalaat tellement de choses il y a tellement de facteurs yoo xam ne pour man ñiy diriger loolu la ñu war a njëkk a def bu fekkee vraiment dañu bëgg dëddu affaire bi ñoom ñoo ko war a njëkk a wane te loolu amul c'est-à-dire que da nga ciy teg sa bët nga ne lii nag moom vraiment. waaw kon affaire bi concept lu waay di wuyoo da koy nuróo. kon affaire bi dëddu la war a nekk. non mais quand je dis dëddu mooy. dafa am loo xam ne dëgg la parce que ki amul dara nga naan mu dëddu yow il faut nga dëddu. bu dee yow rien n'a changé par rapport ak ki fi nekkoon. yow ki nekk ci suuf nga naan ko wéy maintenant ki mais ça pose problème parce que dafa c'est difficile de voir
privilège yooyu yëpp nga jël ko teg ko na le ba pare parce que pour moi si foofu la ñu war a dem parce que foofu la moom laa leen ni jaaykatu gerte bi nekk doon takk bracelet bi wala mu dem voter ji wala muy kii moom loolu la doon xool mooy que un truc qui donne envie de nga sacrifier wu nga de se surpasser te loolu je pense que ñi ko war a ñëkk acte bi ñu ko war a ñëkk a poser mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw la transmission grand bi wax na ko c'est important gis nga pour man qualité njàng maanaam qualité fonctionnaire yu toll nii est-ce que cette transmission là bu ñu waxantee dëgg rek elle existe ba léegi est-ce que boo demee dëkk jël benn étudiant wala kenn nga dëpp ko wax ak moom mu nekk 3e année wala mu nekk dara sa xel dina dal nga ne la transmission jàng bu ñu waxantee dëgg c'est-à-dire que le niveau de suñu njàng enseignement supérieur du sax supérieur fépp de 0 à 100 est-ce que répercussion yooyu aussi nekkul ci qualité nit yi ñuy def mooy ñi ñuy wax formation bi des na ay nit yoo xam ne parce que c'est pas parce que nit bi dafa dem am bac dugg fi génn ñu jox la benn poste mën nga ko yore c'est-à-dire que y a un problème de formation boo xam ne pour man dafa transcender sax administration c'est national c'est global mooy que suñu système éducatif bi ñu am est-ce que jox pondre na ay nit de qualité yoo xam ne boo xoolee qualité yenn fonctionnaires yu fi yàgg est-ce qu'on n'est pas nostalgique de niveau de nit yooyu parce que ñooñu déjà avant ñuy dugg ci administration dañ ko bëgg ba pare ñun ñii ñëpp nekk nañ fi xale am sa benn ku lay jàngal bu taxawee rek nga xam ne bu yoree crème bi rek nga xam ne kii dafa bëgg affaire bi te mët na ñaata nit ñoo fi nekk ñoo xam ne dañ leen di jël def leen ci ñuy ay maître kii nu mu tudd élève maître xaw ma vacataire ak ay yooyu ñoo xam ne en fait des fois c'est une situation bu nekk nii amuñu benn formation ñoom ñooy transmettre mais après bu xale bi màggee mais dafay répercuté wu donc li ñu war a njëkk a kii mooy que la qualité des hommes fi ñu toog par rapport ak mutation yi am yëpp la modernisation de l'administration Charles Faye da daan toog fii la digitalisation malal yaa ngi waxu ay ku déposer dara mais dëkk yëpp boo déposer dara dafa am délai pour am kayit bi délai bi 48 heures 10 jours la 15 jours la c'est ça la rigueur ça doit pas être approximatif c'est-à-dire que boo nee su ma dugalee lii su ma demee Dakar laay jógee dem Paris ñu ne la 5h20 la mais 5h20 la moo tax avion nekk avion c'est-à-dire que yooyu yëpp ay métaphore la mais daf lay wan que pour man dafa am loo xam ne moom moo jiitu mooy que le type de nit bi ñu nekk le rapport qu'on a avec ponctualité ak formation ak don de soi mooy que la qualité parce que pour man nit ki lépp looy def avant nga koy def pour nit ki ngay servir def ko pour sa bopp ta propre satisfaction ci bopp parce que grand yi yëpp ñoom loolu la ñu am c'est-à-dire que ngay def dara nga xam ni man defuma ko pour nit bii kii l'autre li ñu am mooy que ñiy gën a souffrir ci administration ak ci service sax mais ñan la mooy néew doole le regard qu'on a envers nit bu amul la colonisation on en a parlé le diplôme boo amee diplôme c'est presque des fois yow benn kii nga benn nit boo xam ne tu es à un niveau supérieur ñun ñii on en souffre da ngay def ak nit sax fii benn affaire moom mu nee na professeur la wala affaire à la limite ñi la lay xool te fekk wóor na ma ne yaa ko ëpp xam-xam donc suñu rapport ak ki njàng ak ki njàngul mais aussi beneen bi mooy mais ñun li ñuy wax ni li si gën a bëri Sénégal Dakar la ne Dramé wax na ko sànq mais génnal Dakar nga dem feneen mais balaa nga naan naam ne fa y a des préalables parce que dafa am yu bëri yoo xam ne su ma ko déggee day mel ni Sénégal Dakar rek la yem wóor na ma ne am na ku nekk si benn kii naan xoolal ñii bu ñu xamoon man li may dundee nga nekk sa néeg nga ñëw def fa benn kii di wut connexion di set wala ngay wut torche di bind mais loolu avant ngay song ay salaire ay affaire Sénégal 18 régions la mooy que nan nga mën a def ba nga xam ne qualité bi nga xam ne nit bi yor na ko fii yor na ko fële nan waxante dëgg boo xam ne nit yi bu ñuy wasin dañuy am problème wala amuñu tali bu ñu jaar on ne parle d'administration ñooñu bokkuñu Sénégal pour man ce sont les points yooyu ñoo gën a sax am important parce que am na noo koy defee rek noo koy attaquer rek da ngay biaiser affaire bi fonctionnaire milliardaire et tout ça pour moi y a des man j'aime bien régime bu bees bi position yenn yu mu jël xam nga lu tax parce que ñoom lay gën a appliqué wu ko ñeneen ñoom ñoo yor nguur gi ñi fi nekkoon
am na ñenn ñu jàpp am na ñeneen peut-être quelques 2 ou 3 ou 4 ou 5 yu ñu jàpp après on passe à autre chose mais ça s'applique à ñoom tant mieux si tu t'appliques yenn rigueur yi mais tant mieux man je suis preneur wax fa dëgg yàlla ñoo jël nguur gi mais léegi way dugg na fi génn fi administration fu mu ne ni boo jëlee 16 mois yi fi wala 18 mois yi fi nguur gi def est-ce que le constat mooy est-ce que administration par rapport ak critiques yi ñu def ci yenn corps administration bi est-ce que l'administration j'ai l'impression que ñoom ils veulent que l'administration soit un peu plus politisée un peu plus partisane sax c'est ce qu'on reproche à la justice c'est ce qu'on reproche à quelques corps de l'administration mooy que y a peut-être quand l'administration est trop indépendante elle pose un problème parce que une administration indépendante bu dee ci wàllum justice elle prend des décisions yoo xam ne après les gars c'est nous qui sommes au pouvoir parce que depuis ñi fi nekkoon ba léegi ils ont utilisé ces manettes là pour def li ñu bëgg a def nan waxante dëgg loolu moom moo fi nekk amul leneen donc pour man dafa am ay décisions yoo xam ne boo ko bëggee jël mooy dàq ñu bëri wàññi salaire non parce que sénégalais yi ñi nekk ci kër yi di déglu wax ji day leer parce que moom laa ne wax gars yi bu ñu ñëwee def benn présentation en français dugg na fi génn na fi après nit ñu bëri le sénégalais lambda des fois du comprendre ay affaires yu bëri mais parce que am na yu ñuy duut baaraam yëpp mooy wàññi salaire ak wàññi nit waaw c'est ça. après nga teg ko nii après nga teg plan de redressement sur 2 ans 3 ans wàññi salaire ñan. non xam non mais dama ne xam nga boo ne administration budget de fonctionnement yi mooy li nga war nar a wàññi bëri na waa ji daan def café sax boo ko bëggee wàññi loo machine à café bi yaa mu tàmm ko problème commencé na mu commencé tët sama café gi ma naan lu ma dee sa waaye fexe na ba dootuñu naan café ëllëg parce que en fait c'est de cela qu'il s'agit mooy fonctionnement salaire bokk ci non ci la bokk mooy ma ne ban catégorie. waaw mais non mais boo wàññi mais bi nga nar a wàññi dafa da bëri de doo wàññi DG bi rek de am na ñu ko topp fii DG bu nekk am nga benn ñaar wala ñett wala ñeent yu la topp affaire bi dafay wal de parce que ku yaakaar ni prendre 1 million ñaata DG ñoo fi nekk d'agence dafa bëri wàññil ku ne sa kii c'est une goutte d'eau dans la mer c'est un discours politique qui ne va avoir aucun impact sur si li ñuy bëgg réforme bi nan waxante dëgg on a combien de DG mais Bouba ci loolu waaw xam nga par exemple si on parle masse salariale de l'administration tey jii yaa ngi plus de 1300 presque 1400 milliards de francs CFA yooyu fay salaire mais malheureusement ou bien en tout cas daf ci am benn catégorie boo xam ne gëmatuma ni mën nga wàññi seen salaire et booy seet mooy enseignants yi ils sont presque 80% déglu rek lu ma damay dolli sa wax delloo la sa kàddu ils sont presque 80% de cette masse salariale 80% de cette masse salariale boo xam ne tey jii gëwuma que cette corporation ay akiwam di nga ci mën a dellu ginnaaw moo tax li nga wax d'accord naa ci booy seet sax salaire u DG du dara par rapport à la problématique de la masse salariale mais moo tax ma ne la bu mu ci mënti nekk koo fi laal salaire am boobu moom lu yomb koo fi laal salaire am mu yëngu doo fi laal kenn salaire mu ne ok d'accord 100 000 de moins c'est pas grave gars yi nekkuñu fu naan waxante dëgg léegi mu yëngu mais boobu fi nga am waxee lu am solo dootul problème salaire yow nee nga même salaire de 4 millions bu ñu xoolee émoluments yeeg yenn indemnités yi moo ko yóbbu 15 millions moo ko yóbbu 15 millions mais yooyu foofu la ñuy waxee bulit boobu di daw di lakk 30 000 francs essence par jour nga yor ci ñaar ak ñett yor say garde du corps c'est-à-dire charge yooyu tamit nga xam ne am na benn corporation boo xam ne mi ngi ko fii am ak la ñuy bañ ñu tudd ko aussi am na ñoo xam ne nee nañu fiscaliser les fonds communs 10 milliards yooyu mais nañ ko fiscaliser par exemple c'est des niches yoo xam ne mën nañu parce que Macky Sall bi mu fi waa jóge dafa wax groupe socio-professionnel yi que ne dafay